ci biir palais bi wan ko ruq yi ak ruq-ruqaan yi ak ya ca aju mu nekk daje woon bu am solo. président Bassirou Diomaye Faye tey jii dafa demoon palais de la république njiital réewu Sénégal ba woon di Macky Sall moo ko fa woolu woon. président Bassirou Diomaye Faye nag ba muy dem dafa ànd ak président Ousmane Sonko ci wetam. la waraloon ndaje ma nag mooy xam ngeen ni le 2 avril bii di ñëw la passation des pouvoirs maanaam passation des services diggante président Bassirou Diomaye Faye ak njiital réewu Sénégal ba woon di Macky Sall maanaam joxante lenge yi. la ko jiitu nag faaw dañoo war a jokkalante dossier yi nga xam ni moo gën a tàng te gën a rëy ci réewum Sénégal. looloo waraloon président Bassirou Diomaye Faye dajee woon ak njiital réewu Sénégal ba woon di Macky Sall ngir waxtaane yu ni mel. gannaaw ba nag kii nga xam ne mooy njiital réewu Sénégal ba woon di Macky Sall ànd naag président Bassirou Diomaye Faye ci biir palais bi wan ko ruq yi ak ruq-ruqaan yi ak ya ca aju mu nekk daje woon bu am solo.